لأحمد المختار قط القافية عافية تدوم ليس رافية درجة المختار ليس قافية إجرايات للعباد زافية ودي لربي ولا للقاسية ألا نودي لسدر الناسية ناجيت فيك لجماد ثانية من المحرم المنير دانية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لا سمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المصالح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاورت الله بكتابه إلى دخول الجنة جاورت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسي وسعت اللعين أخذت من دنيا عذاب للجنان وانقاد لي هو ولي تفى الجنان ولا لي الأبرار في الأخرايا وانقاد لي بلانتهى الخرايا رافقني إلى الجنان نجيم ولي سواي سعوس الرجيم ترزعني اللعين والفجير كون بديع العالمين جيري أكرمني الفجر بالكتاب وسانني عن جانب العتاب لم ينعني إلى دخول الجنة غير بصارات عن السلم لم ينعني سجن ولا وعيد وحمري إلى الجنان نعيد أعفى ليسر المسون له حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقادني له بأنواع البديع براني الخالق من سواه وخاد لي من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت ترجعني الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب النفاسد أكرمني الله بسكري وما لاختاره وليقاد لهما بابي الله كرام القراء وببقاء النبي سرى هبات ذي الجلال والإكرام لي قلدت مراقب الكرام إلا يقاد لهما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لصاصك أبدا في كوني جار البديل عجبا للكون إن الذي من الإله عصت غاب عني كوني وفي فزت دلني الله على الله بلا تقرر وخمري تقبلا قابل قلت مع العسيد مسمني عصت بلا كسيد وخاني الباخي بي سبورا تجارتي لدي لن تبورا لم يروني ما باعني له فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلانتهاء سمني من كان لي وليس فاسمني جاوت ربي باللسان العربي بلا نهاية وتابت خربي
نسع لي إسلام عند قربتي لدى الجسائر منير تربتي نوزع لي نور اللسان والكتاب أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب تزل ما ثبت للمصفع أعنى يميني عن أذى ومدفعي هداني الله وسعى اللعين إلى سواه أمري عبس المعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قد خادم زين jërëjëf Baye Ousseynou Diouf ñu ngi jaajëfal bu baax ci njàng mi yàlla suñu borom gën laa wéral te gën a wéral baat bi barkeb Sëñ Tuubaa bu fee ñu ngi sant bu baax tey ziar bu baax sëñ Cheikh Mbacké nga xam ni ahlu xasida bi nga xam ne moo féetee Nioro Poroxaan moom moo ko jiitee mel ni mi ngi si jotaay bi ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàcci waayam di ziar bu baax sëñ Xaadim Guèye tamit jàngkatu xasaayit mais daanaka ñëpp xam nañ ko ñu ngi ko ziar bu baax te di ko jox wàcci waayam mu mel ni daam mbokk taalib yoo xam ne dañu fay indi ay carte barkeelu mu mel ni wàccaayu Kazu Rajab lay doon muy fi carte barkeelu loo xam day sàkku ci mbokk taalib yi yëpp rek mu mel ni à part de 1000 francs la jëm kaw mais lu ci waaye mën a barkeeloo nga xam ne ñu koy def ci wàccaayu Kazu Rajab mu jëm ci Kazu Rajab gi nee ñu ngi koy soññee ci mbokk taalib yëpp ku ci mën a barkeelu rek mais mën ngaa jige si ci gamaat bi nii su ko defee ñu jox waa su ko defee bala ñuy jox kuréel gi ñu ngi jaajëfal bu baax day di ñaana bu baax bu fee waa section wilaya nga xam ne fédération la moo lëkkale mbooleem mooy kuréel 1 bi xam ne mbooleem kuréelu wilaya yëpp rek mooy kuréel 1 bi moo lëkkale mboolem kuréel yëpp xam naa mën nañoo jige si ci gamaat bi sëñ Bac Diop ñu ngi koy siyaar bu baax di sant bu baax Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy kilifa gi ñu ngi koy ñaanal bu baax tey fàttali mbooloo mi xam ni liggéey bi day loo xam lu ko ñor la mu mel ni ci suba ba tey mi ngi ci kër gi teewul mi ngi ci biir kër gi ànd ak ñun ci liggéey bi mu ne liggéey bi ñor na ko lool kon ñu ngi sàkku ci mbokk taalibe yi fi teew ñu gën koo ñaanal mu gën fay yàgg lool te gën a wér mu mel ni liggéey bi li muy ndaw ci saayir lu rëy la ci moom nga xam ni alalam moo ci njëkk a dem nga taxawaay yëpp mën na li moom la kon mel ni ko liggéey bi ñor na ko lool te fonk na ko lool kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Cheikh Moustapha suñu borom gën ko fay yàggal lool te gën ko wéral ñu ngi sàkku ci mbokk taalibe bi yëpp rek ne ko ñëpp maase ñaanal ko suñu borom gën ko fay yàggal te gën ko wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa su fekkee carte barkeelu yi nga xam ne su ma la ñuy barkeeloo mu mel ni mbokk taalibe bi mi ngi koy soññee mu mel ni ku ci lu ci waaye mën a barkeelu rek nga yëgal si ci gamaar bi nii incha allah sëñ Bamba ci wax xam te ñëpp ci yam lu waay di rëy rëy rëy
it ab jër ci yàlla du tax nga àgg sëñ Bamba ci waxam te ñëpp ci yam yàlla ko jox na fi lépp
خير
fa
jërëjëf waa kuréel fédération wilaya ñu leen di jaajëfal bu baax ci njàng mi yaa na suñu borom gën a wéral baat yi bu baax te guddal fan yi xam na sëriñ bi nungu lépp di si ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom gën ko fi yàggante gën ko wér ñaanal Cheikh Ahmadul Muxtaar suñu borom gën ko fa yàggal lool te gën ko wéral ci barkeb xasida yi su ko defee kon dañuy wéyale rek su ko defee dañuy wéyale